أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alaaji Mbacké Faye ñu ngi lay nuyu di la siyaar di ñaan yàlla guddal sa fan yàlla bàyyi la fi ndax sagu jullit di nga waaye sagu askan tarixa murid nga di jullit àqat nag di ko xam ne jëwriñ nga waaye kilifa nga fii ci jumaa ji ñu bëggoon laa laaj sa digganteeg sëriñ bi ndax gis nañ ni benn jumaa julliwul budul Masaalikul Jinaan ginnaaw buñ la nuyoo. waaw jërë ngeen jëf ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant sëriñ bi Cheikhul Khadim Khadimu Rasul di sant di siyaare di yeesal suñu taalibe ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibn Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne tey jii moo nekk ci bopp yoonu Serigne Touba bi toogal ko fi moo waa kër Serigne bi yëpp di ko sant di ñaan sa borom yàlla yàggal ko fi wéral ko li mu sumbal Serigne Touba ci ay naal mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd koog moom di sant bu baaxit nag di siyaare mbooleem seen suñu mbokku taalibe yi ak mbooleem jullit yëpp ci lii nga xam ni mooy iid gi nga xam ni tey jii moom la ñuy julli muy julli korité ginnaaw bi nga xamee ni bi yàlla digtal nañu ñu jaamu ko ci weeru sawru ramadan mubarak nga xam ni dañ ko woor ak lam ñu ca digal lépp muy ay charte yoo xam ni daf ñu ko gàll ñuy ñaan mu nungul ñu lépp jéggal ñu suñu rëcc-rëcc ñaan tamit ñu julli ko ay at yu baree bari lii fi xew nag tey ñun ñëpp ko gisandoo loolu mooy dañuy delloo rek ca njàngalem Serigne Touba ma Serigne Touba dafa am lum ñu jàngal ñi ko fi wuutu di njabootam gu baax gi am luñ ñu jàngal te muy njàngalem Serigne Touba boo xam ni dara génn ko nee na bu weer feeñee na nga gis woor bu feeñee na nga gis wori te ñun benn gis-gis la ñu am muy gis-gisub Serigne Touba woor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent gis wori wala fanweer mu mat sëkk loolu nag doo dégg mukk taalibeb Serigne Touba bu ciy am deng-deng wala mu ciy am werante li xewit nag muy li xew ci àddina bi ñun ñëpp ko gisandoo waaye ñun amuñu xalaat benn dañuy ci ndigal rek la ñuy tënku bu sëriñ bi ni woon bu ñu julleet du ñu julli waaye jox nañu ndigal ni nañ ubbi jàkka yi ginnaaw ba nga xamee ni état bi ubbi na jàkka yi ci jàngoro ji nga xam ni am mbas la sans borom indi ko ci àddina bi sëriñ bi ni nañu ubbi jàkka yi ñu ubbi ko ñoo ngi julli waxtu yu juróom ñoo ngi julli ajjuma te tey gis ngeen tey jii mooy wane ni lii nga xam ne muy ndamul Serigne Touba di jàkkaam ji di Masalikul Jinaan nga xam ne daanaka mbooloo mi fi daje buñ koy tëkkale ñoo ngi koy tëkkaleeg rek keroog bañ koy ubbi loola nag day wane rek cërub Sëñ Touba ci lislaam ndaxte lislaam moo ko doon lislaam mooy ki nga xam ne moom la ko yonent bi dénk diine ji ni mu ko waxe nee na moom la koy yonent bi dénk mooy ki koy saytu da koo bind du samay wax du waxi kenn diine jii nga xam ne ji ma nga tàmbalee ci suñu maam Adama ñu koy parfaire ba ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba la ko yonent bi dénk kon nag ndénkaane buñ la ko dénkee da nga koy fonkeel woo xam ne bii nii rek la mën a demee ndaxte diine l'islam fa mu jógee dafa sori dafa metti loo xam ne deretu ko jënd dereti ay gor deretu ay jàmbaar bàyyi njaboot bàyyi soxna bàyyi doom wëlbati ko jaayante yàlla dem xare ji ñii faatu seeni doom doonu jirim seeni soxna doon ay jëtun ñu jënd ko loolu kenn du ko fowe ba nga xam ne bii ku ci ne am nga ci part de responsabilité ndaxte man jàppoon naa ni tey jii bu yonent bi woote woon jihaad ñun ñëpp dinañ dem lu deret jënd nag lu bakkan jënd nag day loo xam ne lu rëy la lu am solo loo xam ne ñun ñëpp war nañoo fexe ba sàmmoog moom
te mooy lii nga xam ne rek ci la sëñ Muntaxa tëkku kon lii mooy li nga xam ne moo xew sëñ Touba nag moom bés bu nekk muy woneeti ni moom la yàlla dénk diine ji bés bu nekk muy wane ni mooy kuutaangeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bu nekk bindam ya nga xam ne ba mu ko bindeeg léegi ëpp na téeméeri at bés bu nekk rek ñu teg ci suñu bët muy loo xam ne lii lu wér la ñoo ngi sara tey ngeen ubbiwaat buntu yëpp maanaam da ngeen vendredi ba le passé biir jumaa ji rek ngeen ubbiwaat tey jii ngeen ubbiwaat buntu yëpp bàyyi nit ñëpp dugg est-ce que da ngeen ko def exceptionnellement wala da ngeen koy def pour yeneen àjjuma yi di ñëw. xam nga àjjuma jumaa ji jàkka ji ubbi nañ ko gis ngeen ni def nañu li nga xam ne lii mooy li ñu tuddee matuwaay yi nga xam ne dañ nañ ko def mooy les gestes barrières ma ne diggante nit ñi gis ngeen ko ñëpp sol nañuy masque bu ñuy dugg tamit gis ngeen raxasukaay yi ni mu wëree jumaa ji gel yi ku nekk ngi yor sax gel ci sa poche taalibe yu baax maa ngi ciy profité gërëm leen ñoo ngi ñawi masque di ko fi def ndax ku amul masque ñu jox la ko kon ubbi nañu jumaa ji waaye dañuy respecté li ñuy wax les mesures barrières li tax àjjuma ñu jële weesu la sax ñu xaw ko limité dañ doon tenter expérience boo xam ne tàmmal nit ñi parce que jullit yi bu ñu daan julli dañuy def mbagg ak mbagg tànk ak mbagg tànk ak tànk waaye léegi gis nga geste barrières yi ci biir ak ci biti nit ñi ñoo koy adopté seen bopp moo tax nga xam ni taalibe sëñ Tuubaa yi ñu discipliné lañu xam nañu ndigal li nga xam ne sëñ Muntaxa joxe na ko ba mu waxee rek la ñuy jëfee. imam bi ci xutbaam di wax na nañ dellu si waat ci yàlla ci xel yi ngir mën a xeex mbas mi bañ a doog si biir kër yi rek wala ragal dara est-ce que mën nga ñu dellu si waatal ci solo yu xutba googu noonu ci Sénégal fi ñu toll. waaw imam maa ngi koy gërëm di ko sant suñu imam Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu sëñ Abdoul Khadr ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne bii mooy suñu imam mi mu fi bàyyi xutba bi ni mu ko xutbaa daf ko tënk pour jullit yëpp taalibey murid yi ci loolu dama leen wax ca njàlbeen ñi leen ñun benn référentiel la ñu am mooy Xaadimu Rasul mooy Serigne Touba suñu viatique suñu livre de chevet mooy li mu digle ak li mu wax ci loolu la ñuy tënku àddina nag ni mu ko waxee ci xutbaam sëñ Saliou Mbacke daan na wax yàlla ku ko fàtte da koo neex ndax boo ko fàttee dina la yebal loo xam ne di nga ko fàttaliku te li xew muy scientifique yi muy les hommes yi nga xam ni c'est les spécialistes en médecine ku ci nekk xamul source bi nga xam ne bii mooy li nga xam ne mooy Covid 19. ñu mën a jàpp ni rek day tege boo xam ne yàlla moo ko teg nit ñi yàlla nag fu ko jaam yi fàttee da koo neex ndaxte lu tuuti bu ko yeblee ñëpp xam ne lii ci yàlla te lii ñëpp xam nañ ni lu jóge ci suñu borom la. yàlla nag bu fekkee ne bii dans tous les actes de la vie loo ci sooraalewul yàlla bu ci yàlla génnee rek nga xam ne lii yàlla génn na ci kon ni sëriñ bi wax imam bi wax ko ni ko nañ dellu ci yàlla na ñuy jël suñuy acte quotidien na ñuy jël ni ñuy dundee te lu ci nekk ñu jël ci dugal ci yàlla xool la ca yàlla gërëm ak la nga xam ne lii yàlla gërëmu ko ci ndaxte nit kat lu yàlla gërëmul lu ne bu ca duggee bu doxee tuuti war naa jàpp ni lii yàlla gërëmu ko ndax dina teg am ay gàllankoor yoo xam ne dina xam ne lii du gàllankooru nit ci sama borom la jóge dëkk yëpp nga xam ne tëj nañu seeni frontière benn avion dematul société yi nee nañu ñi toog seen kër ku ci nekk yaa ngi ŋaaw sa gémmiñ nee nañu nañuy raxas te loolu lépp ay recommandation diine la diine dafa bëgg ñuy jàpp juróomi yoon par bés wala lu ko ëpp diine bëgg na ñu téye suñu làmmiñ téye suñu tànk moytu dox boo xam ne bii dox inutile la yéeneen tey jàmm suñu loxo yii nay laal lu set loo xam ne lii doonu ko yebal foo xam ne dinañ am yeddeem maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy jàngal nit ñi jàpp ba ñu nit ñi tàmbaleeg satala bi mu raxasee loxo ndijoor bëgg a dem ci càmmoñ dafa ni ko déedéet jàpp du noonu léegi bala ngaa dem ci loxo bii loo ko wax ñu ne ko Fall luñ koy wax mu ni ko da ngay wax loxo bii nga raxas dootuma ko yebal fu mu warul la dem dootul laal lu mu warul la laal dootul def loo xam ne lii yàlla gërëmu ko nga doog a dem ci beneen loxo bi wax ak moom noonu ni gémmiñ gi dootul def mukk loo xam wala mu wax loo xam ne li jubul loolu mooy code de conduite boo xam ni jullit yépp ñoo ci war a tënku te bu ñu tënkoo ci loolu tuubal suñu borom yàlla dimbali ñu am nañu koo xam ni kii c'est la clé de toutes les solutions muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul lii wone na ko yàlla moo ko jiital
yàllaa ko teg ci kanamu jaam yi moo ko donn moo ne lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhu xarrawa inni ahmadu mooy yeesal sunna si yonent bi te bés bi wane na ko bu ñëpp jàppee mu nekk un patrimoine national un patrimoine international kon ñun war nañoo ngoy ci Serigne Touba bu ñu bëggee am dimbali yàlla kon maa ngi gërëm ñëpp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم